رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر. رمضان الحمد لله رب العالمين. mbokki téléspectateurs yu Dak Médina ni ñu leen ko waxee woon bu leen toxal seen ak seetaan ni ñu leen ko waxoon ñi ngi ñii àndaat ak yaa Seyda soxna Seyda Absa Fall macha allah ci lewadamam ak tabeem ak mbaaxam ak bëgg xam-xamam ak bëgg nitam macha allah loolu yëpp dama ko koy seddal ndax loolu laa fekk ci moom mbokki téléspectateurs yi. kon xam naa ne balaa ñu commencé waat liggéey bi rek yaa Seyda dama lay bàyyiwaat nga nuyuwaat rek ñu continué waat liggéey bi. waaw di nuyuwaat suñu soppee yi nga xam ne daam ñu ngi seetaan Dak Médina macha allah di ko bëggee. di la nuyu bu baax di kontaan ci cofeel geek yëg geek warfakal la. di leen bëggee bu baax yow tam di la ñaanal. macha allah yaa Seyda xam naa li ñuy wax yóbbante àq la. am na ko ñuy wax oustaz Góora. macha allah dafa may yóbbante ci yow dafa laa bëgg trop day siraan say émission bu baax a baax a baax. oustaz Góora maa ngi lay nuyu bu baax a baax. macha allah oustaz Góora yaa ngi noonu jàllale naa sa nuyoo. macha allah yaa Seyda. macha allah may xam naa fi may duggee ak yow nii rek yaa Seyda mooy wàllum ger. ger bari na lool ci kii bi. ci réew mi ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araamale ni ko suñu borom subhanahu wa taala bañee wàllum ger ak wàllum riba am nga ci xalaat yaa Seyda ci société bi. ni muy doxee ci société bi. dafa doy waar. lu doy waar la loo xam ne jaxasoo na ak société bi ba nga xam ne bari na kuy ger sax wala ku ñuy ger sax te doo yëg ni ñu ngi lay ger wala yow ngay geraate te doo bàyyi xel sax ni yaa ngi gere tellement que dafa jaxasoo ak ñun ci société bi sëñ daam. riba nag dama koo jëllale xam nga riba. yàlla dafa ne alladina yaakuluuna riba la yaqumuuna. lu mooy lan. nee na société boo xam dañuy lekk riba duñ jóg. duñ jóg. économie bi dafay daanu. bàyyi nga ni lee daaneel àdduna bi. alxuraan dafa yéeme sëñ daam. waaw te yàlla dafa yéeme. alxuraan dafa yéeme. yàlla mu ne ñi nga xam ne yaakuluuna riba. mu ne laa yaqumuuna. dañuy tërëf rek du ñu jóg mukk. kon li ñu téye tey suñu société yi. mooy riba. lebal fukk fayeeku ñaar fukk. loolu daganoon. déedéet. loolu ay milliards yi ci génn de yaa Seyda. moo tax loolu yàlla nee na laa yaqumuuna milliards day mujj yàqu duñ jariñ dara. yàlla ko wax de waxuma ko. ba ci jigéen ñi seen ndayeel yi ñuy def. joxe junni. di xaar ñaar fukki junni riba. laa yaqumuuna moo tax loo ci gis police ak xeex moo ciy mujj barke du ci am. ndax yàlla daf ñu koo tere. waaw. riba gu set wecc nga dem war a defar ay këyit. yépp ñu teg ko nga xam da nga war a ñëw ñu defaral la nga génn doo fay dara. ñu yeexal ko pour bëgg yow nga am loo fa joxe pour këyit yi mën a gaaw. wala ay ñoo xam ne ay intermédiaire la ñu nekk da nga ñëw fekk leen fa loolu rek mooy seen liggéey. indi këyit gi ma lijjantil la ko nga jox ko ma ngi cay wut 10 000 francs wala 15 000 francs. lu mu lekk. ger nga ko moom ger nga ko nangu nañu ger ko moom it. parce que du yoon. dëgg la. nit jàpp la nga mu war la nga war a joxe say këyit. waaw nga génn 1000 francs wala 2000 francs jox ko mu bàyyi la nga dem ger nga ko moom mi ko jëlit ger nangu na ger. te même dégg naa sax 2000 francs yooyu ngay lekk dégg naa ne maanaam soo ko lekkee mu ngi mel ne 2000 francs état bi yëpp nga lekk lu millions yi millions yi nit bokk yow kenn nga lekk ko. daa gën a garaaw yonent bi nee na ki nga xam day ger bokku ci ñun. fa lay sa min naa la wax. kon du jullit rek la bëgg a wax. yonent bi nee na bokku ci ñun de. doy war de yonent bi nee na bokku ci ñun yàlla mu ne laa yaqumuuna du ñu jóg ci diggante bii de la ñu ne. léegi kon yaa Seyda bu mu la déggee ñaar ñi nga xam ne dañu am problème dem police. ñu war leen a àtte wala dem tribunal ñu war leen a àtte. kii dafa mel ni Dame Cissé maanaam daanaka poosam boo lambee 100 francs sax doog si daj. kee moom boromi million la. mais boromi millions yi nag moom moo tooñ Dame Cissé. ñu dem tribunal. te man maa am dëgg. léegi ñu da nga koy gis ci société bi. ki amul dëgg. maanaam ñu fexe ba wax ne moom moo am dëgg ki am dëgg ñu xañ ko dëggam loolu dafa mel tamit am nga ci jàngal bari na ci société bi. yaa Seyda waaw suñu société bi doole fi mën dëgg. doole fi mën dëgg. bari na kuñ tëj ca kaso ba deful dara dañ ko ëpp doole tëj ko
waaw bari na ko tëdd ci kaso. léppam yàqu deful dara dañ ko tooñ jaay ko doole tëj ko. bàyyi nga ni loo àtte di ko àttewaat àtte du fii kese de. loo taxaw fii àtte ko di nga taxawaat ci kanamu yàlla ak ña ko defoon nga àtte yi gën a metti mu gën a doy waar. te alaysa llaahu bi ahkamil xaakimin. xanaa ñiy àtte danaa bëgg am message boo leen jox. waaw dafa doy waar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daloon na ko. saxaaba yi ñoo boole mu ne ku fi ñëw fii wax ba ma jox la dëgg te amoo dëgg dinañ ko layoo ci kanamu yàlla. ndax laa ya'lamul ghayba nag illa Allah. am na àtte yoo xam ne da ngay xalaat rek ak sa xam-xam li mu la may rek nga jàpp ne fii la dëgg gëne du dëgg la. yenn saa ngi gis koo xam ni. waaw day bañ nit rek sosol ko accuser ko fexe ba ñu àtte ko tëj ko ci ay tooñ. loolu ni dëgg na fi noonu yaa Seyda. man gis naa koo xam ne doomam ki koy bëgg miskin la baadool la amul dara mais dañoo sànq xale bi. comme. parce que miskin la bëggul mu takk doomam te moom ci yax bu rëy la bokk comme ni ñu koy waxee yax bi moom lu mu rëy ci suuf rek lay mujj. dëgg la ñëpp ci suuf lañ jëm. dañ koo kereel dañ koo sànq parce que moom bokkul ci yax bu rëy. macha allah ci réew mi nga xam ne tey. problème bi société yi nekkee. loolu la riba ak ger gu metti ndax alxuraan moom. faaw rek li mu wax de te yàlla moo ko wax ni allazina ya'kuluna riba laa yaqumuna. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngay wax ne laxna laahu raashi wal murtashi boole xale na ci sax ki nga xamante mooy intermédiaire bi. mooy ki nga xamante ni mooy dox di wax ba ger googu am. mais booy kaay ma lijjanti la non xoolal ba waa ji am na fu ñu koy jaar quoi non xoolal bul ko jaar ci yoon ñëwal rek man naa dinaa dëkk bi ñëwal nga dem topp ko mu demal mooy intermédiaire bi nga dem non xoolal toq nangam rek kii. ngeen ger ko mu am koo xam ne ay dossier am tey ji la waroon génn ñu sànni ko na le defar la say dossier yoo nga dem parce que yow da ngaa geraate loolu mooy ger. mais yaa Seyda. dafa am tamit ci bërëbu yi nga xamante ni moom la ñuy déposé ay kayit yaa ngi dégg dem fee mu defaral la ay kayit yooyu noonu. parfois da nga ci gis yow mi nga xamante ni est-ce que ki nga xamante ni moom dañ ko war a defaral kayitam maanaam léegi. mais su joxewul dara. maanaam duñ ko defaral kayit yi tellement kayit yi. maanaam moo war diise sax 10 minutes. mais bu demee fi ñu koy liggéey maanaam dañ koy renvoyer tey suba mu mujj naa xaar ma yëkkati benn 5000 francs jox ko waa ji mu lijjanti mi sama kayit parce que lii ndax loolu dafay dugg ci ger. waaw mu gën a bon sax loolu am ci réew mi nag. mais kooku dafa loru yaa Seyda. loolu moo tax mu def loolu de. day am déggoo man la. dina di nga gere sax te yow doo ko yëg wala nga gere ci loo xam ne sax du sa teeyu bakkan parce que comme kayit gi c'est urgent da nga ko soxla te yow leeral ni kayit gi boo ñoqewul joxe dana fa yàgg nga obligé génne 5000 francs jox leen ñu doon jox la kayit gi nga dem. tax yàlla mu ne al fitnatu ashaddu min al qatl fitna moo gën a rëy dee moo gën a métti moo tax yàlla ne wattaqu fitna moytu leen ko laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa fi mu ne nii di nga gis koo xam dina dem bay ger ci ñàkk pexe ndax da nga war a tukki c'est urgent këyit gi faaw nga jot ko tey te yow leer na ñii këyit gi naruñu koo génn tey parce que faaw nga jox leen 10 000 wala faaw nga jox leen 15 000 nooy def dafa doy waar. waaw kooku looloo tax muy def loolu yaa Seyda kooku pour man li mu def du ger de. waaw mais mu xam ne rek gere rek. non loraange bi laa bëgg a wax sax ne pour moom bokku ci de. loraange gi ci mais na xam ne jëf jooju mooy jëfi ger res nag yàlla moom nu muy atte rek daf ñuy baal wala ger la de. waaw ku bëri yërmande la de. waaw yàlla moom rauf rahim waaw wax na ko. macha allah yaa Seyda nan nga gisee internet bi. xale yi nekk ci internet bi di wax naka su du noonu di bind naka su du noonu waaw nan nga gisee loolu. baax bon. luy loolu. mën nga cee jariñu mën nga cee loru ndax internet bi nekkul li ci nekk lépp dafa bon mais netut. li ci nekk lépp bonu de mais netul internet. netul. luy loolu luy netul. waaw parce que dalay mën na laa yóbbu ci àdduna jaay la ci àdduna léegi mi mën na laa yàq léegi maanaam loo ci ut rek am ko ci am na ñu ci jàng xam-xam. am na ñu ciy jàng alxuraan man am na ay soppe yoo xam ñi ngi bitim réew. ci WhatsApp laa leen di jàngalee. kon ñoo ña ngi cay jariñu. waaw. yenn saa yi nga gis ku nekk Amérique ni la ñaan laa bëgg bu muy jullee nu muy jullee mënuma ko nga jàngal ko faatixatul kitaab ba mu mokkal ko ci internet bi
jàngal ko ni muy taxaya jàngal ko lu muy wax nu muy def yépp ci julleem nga jàngal ko jàngal ko ay ñaan loolu internet bee ko def. dëgg la tey jii téere boo soxla boo demee ci internet bi nga am ko. fekk ko fa waaw boo demee Google Cheikh Google boo tàppee téere boo bëgg nga jot ko. Cheikh Google rek waaw sëñ Google. téere boo bëgg mu jox la ko loolu njariñ la. dëgg la te am na ci ay téere yu cher. mais boo fa demee boo ko tàppee léegi nga jot ko moo tax ndeysaan jaaykatu téere yi léegi yàlla na leen yàlla yërëm. mu bokk li ma ci am ci téere kenn xamoon nu mu toll. ñun ñëpp luñ ci soxla ci waykat yi fi jaar arab yi boykat suñu maam yi koo ci soxla boo tàppee. mu jox la léegi téere bi nga am ko. kon loolu njariñ la. bu baax sax. mais nag ni mu amee njariñ. noonu la amee loo xam ne loolu rek moo tax man la baax bon la mooy internet baax bon. macha allah. loo ci bëgg rek mi ngi ci. yaa Seyda kaddu yi am na solo trop trop macha allah kontaan nañ ci aman nañ beneen mbégte ak beneen kontaante ci yow. lool yaa Seyda ci sa woyof. ci sa taxawaay daal ci islam bi yaa Seyda. macha allah yaa Seyda xam naa ne liñ amoon ci waxtu jeex lan ngay tàggatoo. di la jaajëfal bu baax kontaan lool. di jaajëfal Mass. di ñaanal seen télé bi. Dak Médina. mu bokk ci télé yi nga xam macha allah comme ni ma koy waxee rek. télé yi gën a mag. seen liggéey rafet na li moo am solo nit ñi. dañu bëgg lislaam nit ñi dañu bëgg seen diine. li waajur wax naan xale yi bonuñu waaye fa ñuy waxee mbaax lañ dul fekke lii lu am solo la. te it innovation bi aussi am na solo. façon bi ngeen koy defee it. ànd naag jamono. mag ñi dinañ ko mën a suivre xale yi aussi dinañ ci mën a jariñu. macha allah mu nekk lu am solo loo xam ne yàlla na ko yaatal. ci réew mi xam nga léegi nit ñi télévision yi sax. dëgg-dëgg amatuñu temps. pour di xool mais lii nii da nga koy bokk ci sa poos boo toogee ci sa ruq. di déglu boo toogee ci sa boutique di déglu booy jaay ca marché bi di jaay. di déglu waale loo xam ne macha allah. dangaa waroon dem ca daara ja. jàng ko fay tey ñu ngi la koy jox gratuite. nekk loo xam ne yàlla fay leen ko ci barkeb alxuraan ci barkeb weer wi nga xam ni moom la ñu nekk di weeru koor di leen jaajëfal bu baax a baax di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yaa Seyda Absa Fall lañu àndaloon noonu macha allah kàddu yi am na solo trop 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 su ko defee ñu jaajëfal rek suñu caméraman Mass tamit Malick yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah di nuyuwaat mbokki internet yëpp macha allah di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi xam naa fii la ñuy am ak yéen rek lu ci leer ci suñu borom la lu ci leerat ci man mii doon waxal gàtt xam-xam ak ñàkk fasaa in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر رمضان نور هل سعد للأم طل رمضان فرصة عمر فيها للصائم طهر رمضان